mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmm gi. li ci gën a fës bokk na ci suba di àllarba ñett fan ci weeru octobre di gàmmuk Njaasaan ñi nga xamante ne ñooy waa Croix-Rouge nag wàcc ci dëkk bi ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy waa kër docteur MJKS di ab kuréel ga nga xamante ne moo ëmb ndawu xaadir yi ci Sénégal ñu sos ko ci atub 1998 ci jamonoy ka nga xamante ne moo fi toogee woon xalif général kullu xaadir di Baye Bou Kounta noonee rek la suñuy ndaw dékkee suñuy micro taalibe borom Njaasaan yooyee dinañu jeexalee suñuy xibaar ci rubrique du jour bi nga xamante ne ñu ngi koy amal saa su ne ak suñu oustaz Sidi Mouhamed Kounta loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi-léegi ñu yaatal leen ko. daleen ak jàmm maa ngi leen ko doon wax sànq suba di ñeent fan ci weeru octobre ñuy amal gàmmu Njaasaan gi nga xamante ne moom lañ doon waaj jamono yi ñu génn yëpp ñi nga xamante ne nag ñooy waa Croix-Rouge wàcc ci dëkk bi ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy waa kër docteur ci sensibiliser ñi nga xam ne tamit ñooy pèlerin yi war a ñëw fii suba ci gàmmu gi ki yor seen kàddu nag di coordonnateur départemental bu Tivaouane bi Mamadou Makodou Mbeng ci micro sunuy ndaw. Croix-Rouge moom d'ailleurs dañ ñëw d'ailleurs pour accompagner santé parce que Croix-Rouge moom auxiliaire santé la dinañ ñëw nag ak presque 30 éléments au total dont 5 cadres yoo xam ne cadre de la Croix-Rouge mais sur les 25 dañ leen di tas ci PMA yi il y a 16 PMA donc chaque PMA dañ fa envoyé benn élément le reste dinañu dem vers réception bi aussi jour gàmmu gi ci réception bi ak waa sapeur pompier yi def benn équipe mixte waaw. sinon MJKS di ab kuréel bu ëmb ndawu taalibe xaadir ci Sénégal ñu daal di koy sos nag atub 1998 ci jamonoy Baye Bou Kounta ñoom nag daal di taxawee taxawaay bu am solo ci biir Sénégal rawatina ci tarixatul xaadiriya ñu daal di leen dékk suñuy micro tey jii reportage bi suñuy ndaw ñoo ko def. Mouvement des jeunes xaadir du Sénégal ñu gën koo xam ci jamaa bi dib kuréel bu ëmb ndawu xaadir yi ci Sénégal booloo doon benn ngir liggéeyal borom Njaasaan. taxawaayu jamaa bi defe naa kuy ñëw ci activités yi xam nga lan mooy taxawaayu jamaa bi mooy du dara lu dul ay ndaw yu booloo te bokk xalaat di moytu seytaane ñoo ŋànk mbooloo mi yéen ñu mag bu leen ñu seetaan wooy wow Cheikh bu Jóob dafa doy sëkk daa fekk ne dañu di ay xale yoo xam ne ba fi ma taxaw nii gis nga mbooloo mi ma ànd ak man muy diggante Bargny Ndayane Malicounda Thériac Mbuleem Mbour Dakar Bargny dégg nga Saas maanaam daal dama naan région de Sénégal yëpp parce que boo xoolee kenn ku nekk am na fa benn cellule boo xam ne nii moom ngay andi ñu dajale ko ñuy saytu kër gi lépp loo xam ne taxawaay la benn muy tànt bi wala muy jëm si wàllu xabru ak jumaa ji wala muy wàllu organisation si wàllu kër yi ak xale yi nga xam ne it dañuy gis bu ñu ñëw Njaasaan xamuñu seen taxawaay orientation boobu xale yi si la ñuy taxaw. Baye Youssou Seck bokk ci kuréel gi di fàttali ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ñu maytu bu baax lépp la nga xam ne méngoowul ak bëgg-bëgg borom dëkk bi. ñu taxawaay daanaka fàttali la gannaaw buñ la santé si question bi am na solo ngir fàttali ñiy ñëw ñu xam ne bërëb bi am na lu mu laaj mooy li borom dëkk bi bëggoon muy yar ak i teggin rawatina yiw ak yiwle. képp kuy ñëw rek nga bàyyi xel xam ne fi nga jëm dëkk bu tedd la dëkk bu sell la tam bu ko defee képp kuy ñëw war a ñëw si fii nga ñuy fekk rek muy jumaa ji xabru bi maanaam nga sellal ca colin sellal itam sa ñëwin te xam ne wax dëgg yàlla fii la borom Njaasaan tëdd loolu daal ñu la ko bëggee leeral mooy képp ku fiy ñëw rek ñu ngi lay ñaan yi xew si jamono ji daal nga dimbali ñu si muy rastayeex maanaam xeef yi ñuy monteex jaar yu ñuy takk si bakkenax maanaam col yu yembadi yi ñu ngi ñaan daal képp ku bëgg a ziar borom Njaasaan daal booy ñëw na nga solu ba yiw te xam ne wax dëgg yàlla ki ngay ziar si daal nit ku yiw la ku yàlla teral la ku yàlla màggal njabootam. Mouvement des jeunes xaadir du Sénégal am yëg-yëg bu rëy ci borom Njaasaan comme niñ leen di gisee ak seen tenue yooyee noonee lañu fas yéene nekkee ba ñuy delluwaat seeni dëkkuwaay lépp
ngir liggéeyal borom Ndiassane. pharmacie Cheikh Bou Mouhamed Kounta nekk fii ci Ndiassane tey jii nag sunuy ndaw doxantu ji woon fa ngir xam ki nga xamante ne moo fa féetee di docteur Mouhamed Dieng naka lay amalee njaayam mi rawatina jamono ji nga xamante ne clients yi daanaka bëri nañ fi lool ci jamonoy gàmm gi nga xamante ne jàpp nañ ko niki suba docteur Mouhamed Dieng la ñuy teewlu ci micro sunuy ndaw. gàmm gi la te fii Ndiassane moom niñ koy waxee melting pot la maanaam nationalité yëpp fii daje. Actuellement presque suñu mbokk yu bari ñëw nañ fi surtout sous région bi niñ ko kii domaine santé nag moom daa xaw a nu mu tudd sensible te fii bu ñu gisee suñu mbokk maliens yi bu ñu fi ñëwee dañuy profité di wane seen jàngoro ak di faju parce que dañuy tàggee ni fii Sénégal ñoo gën a baax pàcc seen réew xoolee depuis dafa mel ni ñaari gàmmu lañ am parce que depuis Tivaouane ba léegi noppaluwuñ xaw na métti nag mais benn période la rek parce que du tout le temps période gàmm gi la ñuy am lu mel noonu kon donc te heure boobu tamit comme que ñun liggéeyu ñu fi indi woon tamit bu loolu amee tamit dañuy sant yàlla waaye nag suñu liggéey tamit du niñ ko yaakaare du wut xaalis wala dara mais mën a participer ci gàmm gi conseiller nit ñi orienter leen ba bu ñu amee seen jaaxle mën a deñ Nourou Sams di ab entreprise bu yëngu ci wàllum éclairage ñoom nag doon ay ndaw nekk fii ci biir dëkk bi sunuy ndaw gannaaw ba ñu doxantujee ci biir marché bi tey rek fekk leen fa ñuy amal liggéey bu am solo fi ñuy li ñuy yëngu nag mooy lépp luy leeral biir dëkk bi rawatina ci jamonoy gàmmu gi ñu teewlu seen kàddu ci micro Oumar Ndiaye. ñun ñooy électricien Nourou Sams entreprise bi nga xam ni Mouhamed Kounta moo ko moom muy sunu mag di sunu lépp mu yàgg ci lool tamit moom moo yàgg gérer moo yàgg gagné marché bi lépp lu jëm si wàllum dëkk bi rek ci ay mbaar yi ñuy jaay ak moo xam chantier yi laak yëpp presque mën naa ni ñoom ñoo ko gérer bu dee marché bi moom lépp ñoo ko gérer même dëkk bi it am na ay réparation yi nga xamante ne am na ci souvent bu gàmm di jub si yaa gis nit ñi dañuy defaraat di beesalaat bu si yooyu yëpp presque ñoom ñoo ko yor équipe bi Mouhamed Kounta moo ko gérer. xibaaru gàmm gi dañ koy jeexalee ak suñu rubrique du jour comme ni ma leen ko waxee rek ci ponk yu njëkk ya rubrique du jour bi tey nag ñu war cee ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu imam Sidi Mouhamed Kounta ñu teewlu ko ci kàddu yu am solo yooyu. Seydina Mouhamed bi mu amee fukki at ak ñaar gis na nit ki dafa war a liggéey gis na ni bàyyi taxam bi njaboot na loxoom jotul ginnaawam ay charge yu bëri tegu na ci kawam. si la nëb dem di sàmm ñu di koy fay lañ koy fay si la doon yore boppam di si faj ay soxlaam waaye di si dimbali bay taxam imagine leen nit ko am fukki at ak ñaar nga xam ne at moom atum fola âge boobu âgeum fola ak bàyyi ndiku moom mu yëg ni dafa war a liggéey responsabilité boobu nag moom la góor war a am ak jom boobu loolu des na ko jële ci gàmmu. di ko jaajëfal bu baax a baax moom imam Sidi Mouhamed Kounta ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu doon digtal waaye di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta di leen wax bon gàmmu waaye du ma fàtte sama technicien boobu di Oumar Ndiaye jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah.